min al umuril muhimma yaani mbir yi nga xamante ne dafa ippeel nit ñi moom moo ci indi ay éclaircissement wal asraari ak secret yàlla yi tamit moom moo ci defal nit ñi fatwa mu ne waaye bokk na beneen meloom boo xam ne moom lañ koy xàmmee wa huwa mustajabu du'a mooy kuñ dul delloo ñaanam te kooku mooy Cheikh Ibrahim Niass ndax moo waxal boppam ne musul tàllal yàlla loxo lum ko delloo kooku mooy Cheikh Ibrahim Niass mooy kan huwa tashakkul zaatu rasul fi kulli dawairihi jàppal loolu ma la wax huwa tashakkulu zaatu rasul fi kulli dawairihi kooku mooy Cheikh Ibrahim Niass kooku nag naar bi doon wax naan yabna alkirami alla tadnu yabna alkirami alla tadnu fa tubsira ma qad haddasuuka fa man ra'in ka man sami'a loolu lu am solo la sëriñ bi kon Cheikh Ibrahim Niass nit ñi war nañ ko xam jamono war na ko xam ndax mooy maljaul ghuraba ñi tumuranke yëpp mooy seen jëmuwaay mooy seen refuge te maqaama boobu la borom doon wax naan buñ demee rek ba axiru di tëjël lii maanaam buñ demee ba axiru rek aye ndaw wéetaay woowu du dara lu dul ku ko boolewut sa dund da nga wéet alal du la wéttali jabar du la wéttali doom mënu la wéttali non non déedéet mënoo wéttali koo tefes gi mënoo wéttali koo téere yi bu demee ba axiru rek di def tajalli bu demee ba axiru rek di def tajalli ku ko wéttale kuwul wéet moo tax borom xam-xam yëpp a wéet tey borom alal yëpp a wéet ndeysaan kenn ku nekk am na lim bëgg ci dundam mais xamul lan la koy servir ndax dafa am benn espace bu vide bu yaatu loolu nag Cheikh Ibrahim Niass rek moo koy combler moo tax bu ñu demee ba jamono ji tey ñu ne état da koy ignorer te xamoo ne ki lay ignorer te tey ko mu ngi subir métit képp ku lay ignorer ba pare tey ko mu ngi subir métit moo tax buñ toogee ba ci sunu nguur yi loolu dama koy waxal mboolem kuy taalibe Baay ci Sénégal moo xam kum mën a doon dama ko bëgg a wax ne ko na delluwaat bii xewee ci jamono Baay naka la Baay taxawee woon mooy nguur gu ñëw bees won ginnaaw Medina Baay ak Cheikh Ibrahim Niass ñun amuñ ci tontu dañuy laaj bañ ko defee Baay moom ndey mbilli gi nu mu defoon Senghor am nay jamono jàngale nañu ne daan na taf Baay du ko faale lu ëpp ay 7 mois di jëflanteeg sëriñ siñ jamonoonteel comme niñ koy defee tey di jëflanteeg Tuuba ak Tiwaawan ak yeneen kër sëriñ si parce que nettali nañu ne ñoom officiellement ñoo fi ville religieuse nangul nañ leen ko waaye ñun amuñ ci benn réponse lu dul ba Baay di dund Senghor di ko def nag lan moo doon comportement Baay mooy bàyyi ko ci biir ndax lu Baay doon wax fa inni muqdamun ala kulli mustahan lépp lu nit di namm man Baay jiitu naa ci maa koy séddale wa waanin an taatin afqara muflisun man daal ki ma yërëm mooy ki sàgganee jaamu yàlla te ànd ak man ndax ñàkkoo leen dara te teewut état lu mu ignoré woon Medina Baay ku génn ci dëkk bi ànd ak Medina Baay yaay xaar Sénégal moom amul sëriñ amul ministre amul président de la République amul benn kuréel gu mën a doon ku fi ànd ak Medina Baay dugg ci sous-région bi yaay xaar ku ànd ak Medina Baay génn monde bi yaay xaar waaye nag ndokk ba Baay waxee ne fii moom fu muy noppale koo la liggéey bi ci biti la te nit boo koy dimbali da nga koy fekk fu muy liggéeyee te Baay ak monde bi kenn du ko dimbali état tuuti na pour dimbali Baay état Sénégal tuuti na pour dimbali liggéeyu Cheikh Ibrahim Niass da cee tuuti ndax liggéeyu Baay bi Baay musul sukkandiku ci mbooloo wu ko dimbali Baay Niass musul sukkandiku ci ay milliardaire ci liggéeyam bi Baay musul sukkandiku ci mbokk
Baay musul sukkandiku ci sax ay taalibe Baay musul sukkandiku ci benn organisme ci àdduna bi bu ko dimbali. Baay li ko dimbali woon ci ooteem damaa bëgg état Sénégal xam ko, li dimbali woon Baay ci ooteem ak politiciens yi wax yëpp damaa bëgg ñu xam ne li dimbali woon Baay ci ooteem ba mu toj àdduna bi juróomi mit rek la woon. maanaam imaanu billahi, gëm yàlla gu wér, maarifatun yaqiniya, xam yàlla gu wér, mahabbatu rasulullahi, bëgg yonentu yàlla Muhammad gu jéggi dayoo, dégg nga al iznu wal ixlaasu. juróom yi ñoo dimbali al faydatu tijaaniya. ba tey Medina Baye gii tey Pape Mahi mii tey di sunu xalifa yàlla na yàlla gudd fanam, juróom yi rek ay ndimbalam. bu kenn ku nekk nag loo yor yaakaar ne mooy dimbali Pape Mahi rek téye ko. Pape Mahi juróomi mbir yi dimbali woon Baye rek koy dimbali, muy imaanu billahi, maarifatun yaqiniya, mahabbatu rasulillahi, al iznu wal ixlaasu. moo tax nag état tuuti na pour dimbali Baye. bi Baye di dund état yi ëppoon état Sénégal ñoo doon raam ci ron Baye te mosu leen a utiliser. Kwame Nkrumah bi ñu respecté Afrique yëpp bootu ci ginnaaw di yéemu, moom yéemu na ci Baye ba ne Baye xanaa yaay yàlla. xam nga lu taxoon mooy lépp lu mës a dugal ci Baye mu sotti, mu gëstu ne xanaa Baye yaay yàlla. Baye ne ko duma yàlla waaye jaam bu jubóog boromam la, duma yàlla waaye jaam bu jubóog yàlla la. moo tax nag képp ku yaakaar ne tey mun ngaa ignorer Medina Baye, teel la nga yor nga xool ndax Medina Baye samp na dëkkam, samp na ndëndam ci àdduna bi te état du ko sempi, borom xam-xam du ko sempi, dégg nga tariqa du ko sempi, chef religieux du ko sempi, benn mbindif benn organisé mun te sampi Maulana Cheikh Ibrahim Niass si àdduna bi. moo tax bu ma gisee kuy téye loxoom ci Medina Baye baa ngay téye loxo ci yëfi Baye, man dama lay yërëm, ndax faydu doom ju ñaanal la, loo ko aj mu yóbbaale ko. doom ju ñaanal la ba pare loo ko aj mu yóbbaale ko. moo tax nag kon taalibe Baye yi laay wax, te aw ma benn conseil bu ma leen jox parce que maa gën a tuuti ci taalibe Baye yi, maa gën a tuuti ci muqaddam Baye yi, waaye ñun ñëpp d'accord nañ ne dellu dafa war a amaat, dellu dafa war a amaat. te dellu gi mooy lan? dellu Medina Baye. te loolu Baye ko ma sa dimb moo ko njëkk a wax, wa aleykum min ar-rujuu ilayna, yéen taalibe yi léegoo léeg war ngeen di dellu ci waat ci ñun pour ma won leen li ngeen am naka ngeen koy dundee. kon dellu dafa war a am. dellu Medina Baye mooy dellu ndax suñ kilifa yëpp fa lañ ne te ki leen jiite yëpp mooy sunu xalifa. kon tey dellu Medina Baye ndax gëm nañ ne ñun kuy taalibe Baye yaboo Baye ci jëmmam, yaboo ko ci maqaamam, te nangul nga ne Baye mooy sa modèle, mooy sa idole. kon nag amul benn taalibe Baye buy dund ci àdduna bi tey muy xool déroulement viam mu ci natt kenn kuy idolam modèle am ku dul Maulana Cheikh Ibrahim Niass. kon li nga bu amee rek li nga wax du dëgg. kon taalibe Baye lépp lu xew ci àdduna bi tey nañ laaj nan la ci Baye waxoon ak lu ci Baye defoon, ndax mooy alkaamilul kummal, mooy référence ultime, mooy almasalul a'la fi taati rabbina bi nisbatina, mooy référence ultime ci ñun. kon lan la Baye waxoon ci li xew? Baye fekk na fi élection, la gën a mat la dund ci élection, waaye Baye naka la doon dunde état bu ko nangulul wala état bu ko faalewul wala état bu koy xeex. kon dara du fi bees. nettali nañu ne Cheikh Ibrahim Niass ba muy dund doomam juddu na ci Kaolack, lew na bëgg a am bulletin de naissance ci mairie Kaolack ñu xañ ko ko. boobu état gi xeex Baye riposté wul parce que dafa nangul yàlla ci bépp feeñuwaayam. xeexul, xuloowut, waaxul laaj ci ay droit am. nekkul ne kuñ xañ sa droit rek nga xeex wala nga xuloo. li ngay sante yàlla mooy mu fekk la sa devoir. te Baye Niass dundam waxtu wu jot wala xu sabku fi kulli ma ya'muru bihi shaari'u, lépp lu mu digal doomi aadama yi rek moo ci jiitu woon. loolu jaroon na révolté te Baye révolté wuloon. kon taalibe Baye lu ñuy révolté? ku ñu xal bulletin de naissance xañ la bulletin de naissance sa doom nga laaj waa mairie fan
nga koy amee ñu sànni la sa àll ba nga d'accord ko toog xam nga li dalaloon Baye mooy dafa nekkoon ci devoiram. Cheikh Ibrahim Niass dafa wax ju am solo dafa oo mag ñi Medina Baye ne leen maa ngi leen di xamal te loolu taalibe Baye buy dund tey war na ko jël comme leçon morale. Baye dafa oo ñëpp ne leen bu fekkee ne état yi joxe mën ngeen am mën ngeen bañ a am parce que garanti wu ma leen ko kon buñ dundeek état buy woon ginnaaw Medina Baye nañu xool lan la ci Baye waxoon bañ ko defee Baye yu sew rek lañ ko doon def te état ko doon diriger. kon yëf yi du bees Baye dafa wax ne lépp lu état di séddale mën ngeen jot mën ngeen bañ a jot waaye lépp luy jóge ci jëmm yàlla yi jëm ci yéen sama loxo bii lañ koy séddalee loolu war naa doy képp kuy taalibe Baye. loolu nag wax la koo xamante ne ñun taalibe ñoo ko moom parce que al muridu laa yuridu képp ku ne taalibe de waroo bëgg lu dul la nga bëgg mu yàlla ak kalay koy jottali muy kan muy sa sëriñ. te muridu sadiq la budda an yantaxina sidquhu taalibe bu dëggu faw ñu examiner dëggoom. campagne bi passé examiner ñu bëri ci seenu taalibe ndax ñun chef de parti bi waruñoo gënal xalifa bi parti bi waruñoo gënal faydu bi waxuma la faydu bi rëy na waaye daayira bi rek parti bi waruñu koo gënal ndax lii tey ba ëllëg la te Cheikh Ibrahim Niass mooy sëriñ boo xamante ne dalaa fay ba pare doog laa liggéeyloo te ba tey àdduna dañoo yaakaar ne sëriñ pour àllaaxira sëriñ pour àdduna la te àdduna gi sax Baye wàccoon ak ñun sëriñ du pour àllaaxira sëriñ pour àdduna la waxtaan bi dafa xat moo tax mënuma ko faram fàcce waaye sëriñ pour àdduna la du pour àllaaxira. waxtu wu jot nit ñi ñu ngi am gis-gis bu ñuy xoolee tariqa yi wala chef religieux yi waxtu wu jot ñu ngi am ñu koy xoolee ay bët yoo xamante ne te xamuñ ne wax jooju mas naa see waxtaan ak benn kilifa bu mag fii Sénégal mas naa see wax ak ay ministre tamit bëriwut lu may toog ak ñoom te duma leen jéem a leeralal ci seen bopp yi chef religieux yi ñooy ñan parce que am na ñoo xamante ne mënuñoo am sens pour xam leen parce que yaruwuñ ci ñoom yaruñ leen waaw te waxuma la dara waaye équilibre bi ñuy def ci famille yi rek mënoo koo natt te loolu liggéeyu état la ñoom lañ ci jàppale. wax naa ko ak sam benn kilifa benn jour ñuy waxtaan ci nguur gi ma ne ko da ngeen war a fonk sëriñ si da ngeen war a jàppale kër diine yi lu tax ma ne ko parce que seeni milliards yi fiy dugg ci bailleurs yi di daw di ñëw di investir ci Sénégal lenn rekkat ko indi mu ne ma lan ma ne ko parce que li ko indi mooy jàmm ji ne ci réew mi te yaakaar naa tarixa yi buñ demee ba naan Sénégal réewum teraanga te parce que tarixa yi participer nañ ci parce que ñoo yar maam yi yar bàyyi yar xale yi ba société bi doon société bu patient bu am respect ci ay mag dégg nga am respect ci seen état ak seen góor mën a déglu kilifa loolu yëpp ñu ngi ko jëlee ci modèle islam bi Sénégal di adopté di ko dund mooy islaamu suufi mooy islaamu tariqa loolu moo takk sénégalais yi moo leen tëggee ni sénégalais yi mel ba foo dem ci àdduna bi ñëpp di gërëm sénégalais yi di leen wax ne sénégalais yi nii lañ mel du dara lu dul islaamu suufi bi mooy islaamu tariqa bi Sénégal am loolu rek la du leneen ma ne ko nag su bailleurs yi ñëwee bëgg a def seeni milliards fii ku ne jublu Sénégal jàmm ji fi am la te jàmm jooju ñooy jee rôle bi war ngeen leen a sóoraale ci seen budget yi war ngeen leen a assister wala war ngeen leen a accompagner sax parce que assistance bi sëriñ saa ngi koy def ci askan wi voté luñ leen benn budget moo tax assistance lañ mën a def waaye état bi ñu voté budget moom moo war a accompagner kon kenn ku ne waree fam la war a def kon yaree nañ sénégalais yi noo xamante ne lu état def rek ñu ne yàlla baax na mu jeex yàlla baax na googu nag sëriñ see leen ci yar kon sëriñ si war nañ leen di sóoraale parce que stabilité bi ne ci réew mi ba milliardaires yi ku ne di xemem Sénégal pour investir si jàmm giñ fi yaakaar la
coup d'état musu fi am parce que coup d'état wor la te sénégalais lu ëpp ci moom war ne wut ci moom parce que yaree nañ leen noo xamante ne luñ am doyloo nañ ko kon ñi gérool yooyu ci nit ñi dëgg-dëgg war nañ leen a fonk war nañ leen a màggal suñu leen munta dimbali sax ñu maandu ci ñoom te bàyyee leen la ñu mam ndax maîtriser nañ li ñuy def moo tax nag kon waxtu wu jot islaamu suufi bi nga xamante ne moom moo indi jàmm ci réew mi ñëpp xàmme nañ ko ci àdduna bi boo demee ba Màkka tey maa ngi déglu benn information boo xamante ne ñi ngi wax ne képp koo xamante ne islam radical nga yor et fitna ak attaqué nit ñi ci seeni pas-pas ak seen ngëm-ngëm loolu dana dakk Màkka te li lay won ne islaamu suufi moom lañ adopté foo dem ci àdduna bi fekk leen ñuy jàmm moo tax nag kon rafet njortu gi ngeen xam ne war na seen digganteeg chef religieux yi da ngeen ko war a gën a renforcer ndax Cheikh Ibrahim Niass ñun lañ xam Medina Baye ñun moom lañ xam ragaluñ dara ndax waxtu wu jot ci ay initiative yu baax ci lañ nekk ndax jéem lu baax sotti wut gàcce newu ci jéem lu bon sotti wut ci la gàcce ne te ñun xam nañ ne Cheikh Ibrahim Niass ak képp kuy toppeem ay initiative yu parfait rek moom la ñuy def moo tax kenn koo gis nag mu am philosophie bii kenn du ko chantage parce que li mu ñu ko waxte initié ci sottee ak bu sotti wut yëpp moom gàcceem da cee newut koo xamante ne dafa initié dara di ci gaaw a xaar retombé mën nga kaa chantage koo xamante ne lu ñaaw lay def balaa ñu koo xam mu sotti mën nga ko chantage waaye koo xamante ne ay yéeneem bu sotteek bu sotti wut gàcceem da cee newut kooku kenn mënu kaa chantage kon war nañu di bàyyi xel dégg nga chef religieux yi bu dul dara sax mbooloo mu takku mi ne seen ron amal na njëriñ état amal na njëriñ dégg nga askan wi ndax dégg nga équilibre bi ñuy def ci xel yi ak ci xol yi ndax Cheikh Ibrahim Niass xawma lu mu mën a def ci doomi aadama waaye nit ki moom danay yëg sérénité d'esprit dégg nga am stabilité dégg nga tabax doomi aadama ba mu mën a doon citoyen bu parfait bu fondamental bu rationnel loolu rek la Mawlana Cheikh Ibrahim Niass di def te loolu la sëriñ si ak islaamu suufi di seen rôle fii ci Sénégal